asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nekk ci kippaango gi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. xam naa ni dañoo nekk ci jamonoy bër ngir ab liggéey bu ñu ne comme niñ ko waxee woon jamono yële weesu, waaye yàlla dafa dogal ñu tàbbi fi sànq gis daara joo xam ne dañ ko tuddee tasawuf ak salafiya. ma ni loolu mi ngi mel ne nga ni bidaa ak sunna. ma ni turu daara ji kon tur la woo xam ne wu rafet la. kon da ngay yëg ne kon am na ñaari kuréel yoo xam ne benn kuréel bi dafa gëm ne sañees naa def bidaa ci diine, beneen kuréel bi gis la yonent waxoon ne bépp bidaa ci diine ak réer la. ndax lan? ndax yonent alayhi salaatu wasalaam lépp lu aju ci wàllu diine muy wuy jegele nit ki boroomam digle na ko, wala safaan buy soreele nit ki boroomam di ko jegele sawara tere na ko. kon diine ji soxlaatul kuy fent ak a sos ak a indi lu yees, mat na sëkk laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fi bàyyi ko di wuy ji boroomam. kon képp ku gis ne bidaa bu rafet am na, dafa mel ne kon da nga ni am na lu rafet lu yonent jàngalewul woon, defu ko waxu ko, ña yaro woon ci keppaaram defuñu ko waxuñu ko fasuñu ko mu balin ca. kon loolu da ne da ngay dabaatal diine yàlla ji ci lu rafet loo xam ne diine ji da koo bàyyi woon. loolu mooy ku gis ne bidaa bu rafet dafa am ci diine, moo tax loolu jubul ci am xel, jubul ci diine. di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. wassalaamu aleykum. alhamdulillah. beneen bi mooy mbokk mi lii mu dugal dañ ci doon laaj ay firnde sànq bi ñu duggee ci li ñu bindoon ci làkku arab, gannaaw gi ñu firndeel ko ci weneen làkk. mooy wax ji dañu ne amul firnde lu koy firndeel ci alquran wala ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal dafa wuteeg alquran ak sunna. ndaxte képp koo xamante ne yaa ngi wax ci kumpa, lu nar a xew gannaaw dee, wala di saxal aw yiw aw ngëneel ne lii ku ko def da nga am lii, wala ku bokk fii da nga am lii, wala ku def lii wala ku wax lii da nga am lii, loolu sharia ko ndar géejjoo, sharia moo jagoo loolu. kon képp koo xamante ne dani lu nit ku baax di def man mi nga xamante ne maa yor salaatu sàngam lu nit ku baax di def rek loolu yàlla jagleel na ma ko ci aw yiw. te it bu ñuy faatu ak bu ñuy laaj yonent bi day teew, bi maanaa teew foofa ñuy laaje ak fa ñuy faatoo di ñu bégal wala di ñu tinul. wala nga wax ni ëllëg yawmal qiyaama fa ñuy pange nit ña ñun duñ ko fekkee ndax ñun booba ñu nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu pang ñu ànd ak moom. nga wax ne yàlla subhanahu wa ta'ala daf ñoo bëgg ndax salaatu gi ñu yor, ji wax jépp dafa laaj firnde ci alquran ak sunna. ndax lan? ndax ay ngëneel la yu sax ci aw nit sàngam yu yor nangam ak nangam, loola sharia dong moo ko mën a àtte. léegi nag fan la ko sharia àttee? loola dafa laaj aw lay ci alquran ak sunna. kenn wërta wax ju réye nii ju mel nii te amoo firnde lu tukkee ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu doon nit am na lu muy def ba am lii, kon saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo koy njëkk a am ñëpp.
te musuñoo wax lu mel nii. bu doon ngëneel lu mel nii am na ci jëf wala ci wax ju nit di wax wala ci pas-pas bu muy fas, bu boobaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teppal na ko xeet wi, ndax bàyyiwul wenn yiw wuy jegee la nit ki yàlla lu dul ne xamal na leen ko, te bokkul ci li ñu yonent bi xamal wax ji. nga gis ne kon lii bu dee aw yiw la dañ naan yiw wi ndax yonent jàngale na comme déet, dañuy yëg ne yonent jàngale wu ko, waaye aw yiw la kon mu rafet. ndax am na yiw wu rafet woo xam ne yonent jàngalu ko xeet wi? déedéet. fan la ko jàngalee? firnde la ñuy laaj. nga gis ne kon wax la joo xamante ne amul firnde ci alquran, amul firnde ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te wax ju mel nii kat ku ne mën na ko. ku ne ci ñun boo seetul sa digganteeg sa borom mën ngaa toog wax ju gën a rëy ji sax ci wàllu ngëneel ju am ci jëf sàngam wala ci wax sàngam wala ci dëkk sàngam wala ci place sàngam, nga wax sa xalaat, wax lu la neex. waaye nag la ngay wax ndax dana am firnde ci alquran am sunnaam déet, foofu la wax jëne. kon dañoo am benn peesowaay boo xam ne ba mu amee boobu la jullit ñi noppalu woon, mooy lu waay wax wala mu def ko wala mu fas ko na fekk mu am delluwaay ci alquran ak sunna. bu ko amee ñu jël, bu ko amul nag ñu jël wax ja teg nee ne dafa wuteeg alquran ak sunna, saxul. di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ci ak dégg ci diine, ndax kum ko defal rek nam mën a ci yow aw yiw. wassalaamu aleykum. kon ñu fas yéene biraat ba incha allah weeru tamxarit wi jeex ñu dellu siwaat ci daara ji. assalaamu aleykum.